أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi sant yàlla bu baax di seede ne amul benn buur bu dul moom di julli ci yonentam bi Muhammad tey seede ne ndawam la loo xam ne moo ko yónni te li mu wax lépp dëgg la jàmm ak xeewal ak mucc yàlla na ko borom bi doon lay defal ko ña ko gëm ca waa këram defal koy saxaabaam defal ko liggéeykatam bu mag ba Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba ak képp ku jaar fa ñooñu jaar ba keroog yowmal xiyaam di am. ginnaaw loolu ñoo ngi leen di baal xaq te di leen baal xaq ñoo ngi leen di baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan suñu borom mu boole ñu defal njëggal. bu ko defee tey thème bi ñu bëgg a la tomb bi ñu bëgg a fàttalante ak yéen dafay tomb boo xam ne rek ñoo ngi ko jukkee ci contexte bi ñuy dund ci lañ jukkee thème bi ñu bëgg a fàttalante ak yéen te loolu mooy lan mooy mel na ne fii jamono toll rawatina ci dëkk bi koo fi gis rek ma nga amee sibbiroom koo gis ma nga amee grippe koo gis ma nga amee fièvre ak yu mel noonu benn mu am ko moom ci boppam wala mu am ko ci ak njabootam wala mu am ko ci ak jegeñaaleem wala mu am ko ci kenn ci ñi ko wër waaye mbas mi wala tëraayu sibbiru bi moom mel na daj na kàpp fi mu ne ci dëkk bi. yu mel noonu nag bu amee dafay baax ñu fàttalante ci tuuti ndax arab yi dañuy wax ne as-suluku far'u tasawur loolu mooy mbir mu ne nit ki ni mu ko xalaatee rek moo koy yóbbu ci comportement ba mu ca war a amee. su ma doon joxe misaal ci loolu damay wax ne kii dox guddi wala bëccëg yëg ne aw rab mi ngi ci ginnaawam maanaam bu jàppee ne rab bi nekk ci ginnaawam xar la ak bu jàppee ne rab bi nekk ci ginnaawam gaynde la ñaar yooyu du bokk comportement bu mu amee. bu dee xar mi comportement bi mu ciy amee du bokk ak bu doon gaynde comportement bi mu ciy amee loolu lañ bëgg a wax kon mooy comportement bi mi ngi dellu rek ci jàpp bi nit ki jàpp. mooy tax na yu mel nii bu amee day baax ñu fàttalante tuuti balay nit ki di jàpp boo xam ne xëy na du dëppoo ak pas-pasu lislaam ndax doomu aadama ci ni ko yàlla bindee daa gaaw a fàbbiku ci ni ko yàlla bindee daa gaaw a saalit ci ni ko yàlla bindee itam dafa gaaw a jaaxle. moo tax yu mel ni bu ko gaaree wala mu gaar ak njabootam wala kenn ci ay jegeñaaleem dafay baax tuuti ñu ubbi boppam ci yu mel noonu. bu ko defee ngir benn saalit mën a am dañuy wax ne li ñu war a njëkk a jàpp ci xew-xew yu mel nii mooy jàpp na ci yàlla la jógee ndax àddina bi sunu borom subhanahu wa taala moo ko moom bind itam ñi fi nekk moo ci soppaxandiku itam ci ni mu ko neexee. amul lenn luy jekk-jekk am wala lu koy rëcc di am wala luy am ci lu dul coobareem waaye lu am rek ci coobareem ak ci iraadaam ak ci nammeelam la amee. kon doomu aadama bi loolu la ci war a njëkk a jàpp ne suñu borom ci moom la jógee te itam moom rek moo ci mën dara du ñàkk nag jaaru na ci jullit bi muy sabablu te des na ci ñëw ci kanam. bu ko defee kon loolu lay war a njëkk a jàpp ndax Alxuraan dafa wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat waaye na ko bashiri sabirin. Alxuraan dafa wax ne yéen nit ñi man yàlla danaa leen nattu bi nag mën naa jékki-jékki dal ci yéen ci anamuk xawf mën naa jékki-jékki dal ci yéen ci anamuk juu' mën naa jékki-jékki dal ci yéen ci anamuk naqs min al amwali wal anfus wa thamarat te loolu mooy rek doomu aadama bi parfois suñu borom du ko ñàkk bañ a def li ñu tuddee ixtibaar mooy di xool ba xam fu pas-pasam toll di xool ba xam fu ak dëgëram toll. ñii dem ci école yi di jàng ka ñëw xam nañ ne buñ jàngee ba ca kanam daa am lu ñu tuddee composition ixtibaar nga xam dañu nattu tout tànk bi wala xale bi waaye bu doon ci foofu la tout tànk bi ñu ngi koy natt rek ci matière yi muy jàng natt ko ci la mu doon jàng ci fiqh natt ko ci la mu doon jàng ci tawhid natt ko ba xool ba xam la mu doon jàng nu mu ca def. bu dee suñu borom subhanahu wa taala nag matière yi muy nattoo jullit ñi mooy lim leen xéewalee dana leen nattu ci xéewal yi mu leen jox xéewal yi mooy lan dana la jox ak wér ba mu yàgg mu dugal ak wéradi nattu la ba xam nooy def ci wéradi gi dana la jox am wala alal ba yàgg mu nattu la ci alal ja liggéey ba nga doon liggéey xëy yàq business ya nga doon def xëy taxaw muy xool ba xam nan ngay def
dala nattu itam ci ñi la gën a jege ak ñi nga gën a sopp am sa waajur waajuru góor la waajuru jigéen la nga sopp ko nam mu wéttalam mu xëy jël ko di la xool ba xam nooy def ba xam di nga saalit wala déet kon loolu noonu laa dina tëddee doomu aadama dara mun koo ñàkk bañ a dal faaw dara dina ko dal dañuy ñaan nag lu koy dal lu ne mu xaj ci moom te sax dara xajul ci moom waaye dara dal mun koo ñàkk mënuñu ko bañ a ñàkk dal suñu borom subhanahu wa ta'ala mooy def yooyu ngir di ca xool ba xam fu pas-pasam toll kon lañ bëgg a wax ci kaw loolu mooy ngeen xam ne al balaa mi nattu wala xeetu mbas yi sunna kawniya la mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala mook nit la boole bu ñu waxee sunna liñ ci jublu mooy ni nga xamee ne aw xeer boo ko jëloon sànni ko ca kaw la jëm kenn du jël aw xeer sànni ko mu maanaam bu demee ci kaw ci suuf lay dellusiwaat laa bëgg a wax boo sànni aw xeer ci kaw ci suuf lay dellusiwaat maanaam du wéy noonu rek jëm ci kaw waaw loolu sunna la niki noonu tam doomu aadama yi leen di dal kon ay sunna la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ko mooñaale ak moom bu ko defee itam saalit yooyu mu bañ cee boole jàpp ne xëy na li xew ci ñàkk yërmande ak yàlla la dellu déedéet suñu borom comme ñeewante la ci jaam bi nee ñu asamaan daa mas a wax suñu borom subhanahu wa ta'ala ne ko man daal su ma sañoon rek nga bàyyi ma wàcc ci kaw nit ñi ndax yaa leen yóbbu ci kaw suuf waaye jaamu wuñ la ña ngay jaamu keneen yaa leen di jox ay xeewal waaye sant ñu la ña ngay sant keneen moo tax su ma amoon ndigal da nga may bàyyi rek mu daal di daanu ci seen kaw mu jeex suuf it wax lu mel noonu suuf it wax yàlla ne ko su ma sañoon daal nga bàyyi ma rek ma wan mbindeef yi benn yoon ndax yaa leen yóbbu ci kaw suuf waaye jaamu wuñ la yaa leen di xeewalal waaye santuñu la kon li ma bëggoon rek mooy nga jox ma ndigal ma wan leen mu jeex aljibaalu muy doj itam wax yàlla lu mel noonu ne ko dañoo bëggoon rek nga bàyyi ñu dal ci kaw mbindeef yi ndax yaa leen yóbbu ci kaw suuf waaye jaamu wuñ la yaa leen di xeewal waaye santuñu la nee bi ñu waxee loolu yàlla sunu borom daf leen wax ne leen da'uni wa xalqi law xalaqtumuhum rahimtumuhum bàyyi leen ma ak sama mbindeef yi bu fekkoon ne yéen a leen bind di ngeen am ñeewante ci ñoom kon loolu la muy tegtale mooy sunu borom subhanahu wa ta'ala ku am ñeewante la ci mbindeef yi mandargam ñeewante nag suñ ko dee tudd toujours dañ ci joxe misaal ci diggante waajur wu jigéen ak doomam day mel ne mooy misaal mi gën a leer ci ñeewante bu kenn di am ci kenn muy ñeewante bi waajur wu jigéen di am ci doomam waaye ñeewante boobu li muy nuru lu kawe ak lu foor ñeewante bi sunu borom subhanahu wa ta'ala am ci nit ñi moom moo ko gën a foor waaye ñeewante nag dàqante ko wut ak yenn saa yi mu leen di teg dara dam leen di teg jublu ca mettital leen waaye daf leen koo teg ngir xool ñoom seen pas fu mu toll waaye daf leen koo teg itam ngir buñ muñee muñ ko rafet mu fay leen sunu borom du def lu ñaaw lu mu def rek rafet na Tuubaa nee na fa kullu ma fa'alahu al-jalilu wa daaka mutlaqan huwa al-jamil sunu borom lu mu def rafet na danay def lu metti nag waaye lu ñaaw ak lu metti bokkul sunu borom dana def lu metti am sa waajur gisatoo ko metti na am sa yaay gisatoo ko metti na waaye ñaawul léegi nag ñuy bañ di rax ñaar yooyu dafay baax di bañ di rax ñaar yooyu nañu Seydina Muusa alayhi salaatu wassalaam dafa wax sunu borom ne ko man de dama laa bëgg lool dama laa bëgg waaye nag damaa bëggoon nga wax ma naka laay def wala wan yoon laay jaar ba nit ñi bëgg la nan laay def ba wommat nit ñi ci ñu bëgg la sunu borom subhanahu wa ta'ala ne ko da nga leen di fàttali sama xéewal yi ak sama nattu yi boo leen dee fàttali sama xéewal yi dana tax ñu yëg sama màgg sama màgg mais asamatullahi màggug yàlla yaa ngi koy xamee ci xéewal yi mu lay jox wér geeg jàmm jeeg dal geeg njaboot geeg yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne mas na cee jaare xam màggu sunu borom subhanahu wa ta'ala mu ne ko waaye da leen di fàttali nag sama balaa yi ndax mooy tax ñu ragal ma te nit ki ñaar yooyu la mën a la war a boole daa war a équilibré nekk ci digg entre bëgg yàlla sopp ko nag ak ragal ko waaw waaye suñ ko bàyyee noonu boyal ko rek doomu aadama bi kon mën naa nekk ci loo xam ne du neex borom bi te fàbbi ko moo koy yóbbee wala beew kon li jaadu ci li ñu war a njëkk jàpp ci xew-xew yu mel nii kon muy xam ne nattu lay doon bu jógee ci yàlla boo xam ne suñu borom a koy def ngir xool pas-pasu jullit bi fan la toll bu ko muñee muñ ko rafet suñu borom dana ko ca fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul kenn ku suñu borom di teg dara nga muñ ko rafet lu dul ne loola dana sippi say bàkkaar loola dana tax suñu borom jaar ci jéggal say bàkkaar comme ni garab di waddale ay xobam am na garab yoo xam ne dañuy jékki-jékki di ruusal seeni xob ni garab di ruusale ay xobam nag noonu la nattu ak musiba yi suñu borom teg jaam bi noonu lay wàccee ay bàkkaaram waaye nit ki noonu la koy yéegale ay daraja itam foo toll rek
bu la suñu borom tegee nat boo ko muñee muñ ko rafet loolu dana la jëlee ci daraja yóbbu la ca jeneen ca jeneen daraja kon loolu moo ci mat a njëkk a bàyyi xel. leneen la ca mat a bàyyiwaat xel itam muy xam ne yu mel nii bu amee itam ci yàlla lay jóge waaye doomu aadamay sabab doomu aadama mooy nekk sabab bi nag muy léegi nit ki ni muy nekkee ci kaw suuf kem na muy rafetalee wala kem na muy ñaawale kem noonu itam la ay musiba ak i balaa di wàccee ci moom. Alxuraan day wax ne wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum lépp loo xam ne daf leen dal ci musiba mooy lépp loo xam ne rek am nga ca ak xat-xat indi na la benn xat-xat moo xam xat-xatu wér-gu-yaram la moo xam xat-xatu am la xat-xat yooyu rek mooy musiba lépp lu leen dal ci xeet yu demee noonu nag na ngeen xam ne seen loxo génn ci yonent bi daa waxoon ne ba ci sax ngay dox ci mbedd sa dàll dagg sa waraw dàll dagg loolu rek boo examen sa bopp di nga xam ne léegi génnoo ca ci kaw loolu nag moo tax doomu aadama bi ñu koy sant mu def li ñu tuddee muhaasaba waaw muhaasaba ak muraaxaba te loolu mooy ku xëy ci yéen ku ne na njëkk a fasanteeg suñu borom subhanahu wa taala ci ne bisub tey bii moom du ci wax baa mu def ci loo xam ne neexut borom subhanahu wa taala bu jant bi sowee bu jant bi fenkee ba ni muy sowee pas-pas bu la war a njëkk am su ko amee nag daal di xëy dox bu demee ba guddi daa war a nag léegi xool ba xam lam diggante woon suñu borom fu mu ca toll xool ba xam ndax fen na fi ci bés bi wax na fi lu du dëgg wala ndax jëw na fi wala ndax yàq na fi nawleem wala yu mel noonu bu ko defee bu fekkee def na ko mu yedd boppam ba noppi dem am pas-pas ne bu ëllëgee du defaat lu mel noonu lu ñu tuddee muhaasaba bu ko defee nag boo paree di nga mën a natt diggante li ñu tuddee junudullah ak junudu seytaan ci sa bopp maanaam ndax yàlla moo ëpp ci yow wala seytaan moo ëpp ci yow xeetu contexte yi ñu dund nag war na yóbbu kon ci nit ki muy def muhaasaba muy xool léegi moom li ko dal nii ci boppam wala mu dal ko ci ak njabootam lan la def rek moom loo xam ne war naa tax sunu borom subhanahu wa taala def ko loolu teg ko balaa boobu wala teg ko métti boobu te ngeen xam ne sunu borom lu mu la teg lu ne lam jéggalee ëpp sunu borom lu mu la teg lu ne lam jéggale ak lam bàyyi moo ëpp waaye bu fekkoon day teg nit ñi kem lu tolloog lañ koy tooñ wala lu kem lu tolloog lañuy ñàkk teggin ci wàllam konoon doomu aadama kenn waxatut kon ay waxam loolu mooy li nga xam ne kon nit ki war na ko bàyyi xel ci contexte yu mel nii kon bàyyi xel na léegi yii muy jëf daal danay waral di indi balaa ak musiba yi nga xam ne sunu borom dana koy wàcce bu ko defee nag bu yooyu xewee ba noppi nag nan la koy saafara wala ban taxawaay la ci war a am taxawaay ba mu ci war a njëkk am mooy daa war def li ñu tuddee al istirjaa mooy di delloo boppam ci yàlla dañuy wax ne lu la daal waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mooy lan mooy nit ki yàllaa ko moom maanaam nit ki yàllaa ko moom nit ki nga xam ne yow yaa moom sa téléphone bi nga yor wala yaa moom sa kurus gi nga yor ba loola ci soob nga def ko noonu la suñu borom moomee maanaam moom gi la suñu borom moom moo gën a wér yow moom gi nga moom sa téléphone yow ndax moom gi nga moom sa téléphone amru i'tibaari rek la waaye moom gi la yàlla moom amru xaqiqi la boo xasee gëm ne yàlla moo la moom nag da ngay gëm ne nag léegi lu ko soob mu def ci yow te lu mu def ci yow war na laa neex yéen ñëpp am ngeen benn maam fii bu ñuy wax maam Thierno Ibrahim rakk ci Cheikh Khadim nee ñu lu ñu ko mës a annoncé rek xibaar bu ñu ko mës a wax alhamdulilah lay wax boo ne ko diw nelaw na mu ne alhamdulilah diw gane na àddina mu ne alhamdulilah loolu la ko def kon mooy nangu ne yàlla daal moo ko moom te inna lillahi wa inna ilayhi raji'un te suñu borom subhanahu wa taala képp fu mu jël dara rek moom dana fa wuutu loola te ku suñu borom wuutu ci dara gën la fa man fa loo mënut loolu tam mat naa bàyyi xel kon yu mel ni bu amee bokk na ci taxawaay yi jullit war a am mooy def al istirjaa mooy delloo boppam ci yàlla nee na ummu salama suñu yaay la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencoon na ko ummu salama nee ñu ba borom këram ba nelawee da caa jàqoon lool ba xaw a saalit di wax yu ne nit ñi ne ko te ngaa dal rek ndax yàlla mi jël sa borom kër bi mën na laa jox ku ko gën ummu salama ne déedéet ku ko gën moom mënu ma koo jox waaye bu borom këram ba nelawee as diir yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee fa di ko sàkk xam ne yonent bee ko mujj denc te defe naa yonent bi moo gën ko njëkkoon a yor kon nit ki lu ko dal rek nay def istirjaa te gëm na suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko wuutu bokk na ci yi taxawaay yi war a am nag muy sabablu nag muy di dem ci fajukaay yeeg yu mel noonu faji àddina yi nga xam ne al axsu bil asbaab daal ndax yonent bi nee na képp suñu borom feebar bu mu wàcce na saafaraam kon nag léegi di jaar ci jaaruwaay yooyu dañ koy sant ab jullit bokk na ci yooyu nag ni ngay demee ci tubaab yi nag ngay demee noonu ci daara ji ci wàllu daara ji
bu dee ci ñun fii am na xasida gu Sëriñ Tuubaa def tuddee ko Matlabu Chifa yi baax na ci contexte yu mel nii mooy di ko jàng di ko yéene sa bopp di ko jàng di ko yéene sa njaboot di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal leen ak wér kooku itam lu baax la. bokk na ci itam yi ñu koy recommandé yi ñuy sant jullit bi ci yu mel nii mooy li ñu tuddee al istighfar muy jéggalu yàlla ndax dañu jàpp ne ñun ci liñ koy waxee bépp mbas mu am wala bépp gàllankoor bu am rek ci bàkkaar bu doomu aadama def la waaye la koy delloo nag la ko fiy jële mooy ñaan te dara jiitu ci nag al istighfar mooy ngay jéggalu yàlla suñ delloo yàlla rek wan ko ne ko moom delloo ko suñu bopp xat-xat buñ nekk rek suñu borom subhanahu wa taala mën nañ cee génne kon lii daal ci gàttal mooy li ñu bëggoon a tënk ci xew-xew contexte bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu